mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara tàngoor yi ñu nemmeeku fan yi jàppale ni dina wéy incha allah fan yi di ñëw rawatina ëllëg ci digg bëccëg ndax dinañ ko nemmeeku bu baax ci yenn goxu réew mi. dinañu dellu si waat ci xibaar googu waaye dañuy wéy ak animation satellite bi pour gis ni incha allah guddi tey jii jàpp ëllëg ci fajar dinañu nemmeeku asamaan soo xam ni dina leer ci liy ëpp. néew na ay niir yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci réew mi ak ngelaw goo xam ni dina jugee boori bët gànnaar nar a indaale tuuti tàngoor incha allah ëllëg ci digg bëccëg loolu lay nar a gën a nemmeeku waaye jàppale ni léeg-léeg dinañu am ay niir yoo xam ne dinañu waliyaan si dugg ci biir réew mi nar a laal daanaka boori bët gànnaar digg réew mi waaye sax boori bët saalum incha allah. bu ñu xoolee nag prévision guddi tey jii dinañu gis ni ab tekkaaral moo ci nar a gën a fës ndax xaaruñ fenn taw. waaye ci noonu nag jàppale ni température yi dinañu xaw a diggu doomu ak ay température yu nar a tolloog ñaari fukki degré ak juróom-ñaar muy yi gën a kawe ñu nar ko nemmeeku ca Ndakaaru ca Mbuur Fatick waaye sax ba boori Kaolack dinañu gis ni incha allah boori penk tamit dinañ fa wéy di nemmeeku tàngoor ak ñaari fukki degré ak juróom-ñaar yu ñuy xaar ca Matam ak Bakel bu ñu xoolee nag lii des ci réew mi muy digg réew mi ak boori bët gànnaar. température yi dinañu tolloog ñaari fukki degré ak juróom jàpp ñaari fukki degré ak juróom benn waaye boori Thiès lañ nar a nemmeeku température bi gën a néew nar a tolloog ñaari fukki degré ak ñeent ëllëg incha allah dinañu wéy di nemmeeku tàngoor ci réew mi yëpp waaye température yi gën a kawe ñu ngi koy yaakaar incha allah boori penk boo leen xoolee diggante Louga Linguère ba boori Matam dinañ fa nemmeeku température yu nar a weesu ñeent fukki degré boori Kaffrine Tambacounda ak Bakel tamit ñeent fukki degré lañ fay xaar ci gox yooyee waaye Podor moo nar a jël raw gàddu gi ak température bi gën a kawe nar a tolloog ñeent fukki degré ak ñaar boori digg réew mi nag température yi dinañu kawe toujours tolloog fanweeri degré ak juróom-ñaar comme niñ koy amee ca Thiès waaye fanweeri degré ak juróom-ñett dinañ ko nemmeeku ca Fatick ak Kaolack boori Ndakaaru nag donte dinañ fa nemmeeku température bi gën a néew nar a tolloog fanweeri degré ak ñett jàppale ni tàngoor gi dina fa gën a tar incha allah ëllëg ci digg bëccëg boori bët Saalum ay température yu xaw a digg doomu toll ci fanweeri degré ak juróom lañ nar a gën a nemmeeku ci boor boobee mbokk yi tàngoor gi dina wéy di des ci réew mi ci guddib tey jii ci boori penk ak boori soow réew mi waaye ëllëg incha allah ci digg bëccëg nar nañ koo gën a nemmeeku ci réew mi yëpp daanaka gën a taree nag ci boori penk ak jàpp sax bët gànnaar ca Podor foofee nga xam ni yaakaar nañ ni température yi dinañu weesu ñeent fukki degré mu fi ne tàngoor goo xam ni dina xaw a tar tuuti lii moo neew seen xibaar météo mbokk yi ñu leen di ñaan ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarala yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaan a jàmm wasalaam